1er mai fête du travail am na solo quoi am na solo trop mais moo damay gis que ne fête yi ñu wax yëpp ci àddina mooy journée de la femme fête des mères fête des pères xaw ma am na am déet ak yeneen fête yi ñu wax yëpp muy tabaski korité waree war buñ ci essayé boo yow war da ngay sant que ne yaa ngi journée boobu fête bu mënti nekk bu dee journée de la femme da ngay gis ñuy teral jigéen ñi des fêtes des mères gis ñuy teral suñu yaay booy bu dee feetu mbëggeel sax da ngay xëy suba gis ñu bëggante di teralante kon fête de travail bu ñu xëyee waruñu ko sentir ci statut yi waruñu ko sentir ci réseaux sociaux yi nga xam ne fan nañ ko war a sentir ci biir lieu de liggéeyukaay liggéey bërëbu liggéeyukaay bu ma xëyoon war naa mën a def su ma duggee sama WhatsApp wala boog sama réseau social bu mënti nekk ma gis ne gars yi dañu absenté complètement ci réseau yi que ndax lan ñu ngi ci bureau yi di liggéey wala boog ñu ngi ci plage yi ñu di war a liggéey di liggéey ndax lan ndax ñu ngi ciy fête de travail mais bu fekkee ne fête de travail da ngay xëy suba gis Insta di fees dell Facebook fees dell Instagram WhatsApp whatever da ngay xam ne gars yi liggéeyuñu kon feetuwu leen ndax fête bu ma ci doon li ñu digle ci fête ba bu ñu xëyee ñëpp ci lañu war a nekk muy jot wow bët mooy xool waaye xel mooy gis.